Affect bi BM daal affect ak affect bi BM seen mbégte seen suñu yitte. الرحمن الرحيم الحمد لله وصلى أبدا على الذي به لنا هدى البلاء سيدنا محمد وآله وصحبه سمعنا وعلى mbokk yi ñu ngi leen di nuyu ci di fii si Akasa TV BM tey ñëw si suñu waxtaanu àjjuma bi keroog ñu ngi doon waxtaanee addis bu am solo mooy addis boobu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na iyaakum wal xasada fa inna al xasada yaakulu xasanaat kama taakulu naar xatab ñu indiwoon ci li commencé si yonent yàlla Adama diggante moom Iblis diggante Habil ak Xaabil indiwoon ci diggante Noox ak soxnaam sax ak Loot ak soxnaam sax indi si diggante Firawna ak Musa ba ci suñu waa ji jàmbaar ji si Ahmadul Xadim radiyallahu anhu ak diggante moom ak mbokki sëriñam si nga xam ne si iñaan lañ doon waxtaan tey jii nag maanaam dañuy yeggali waxtaan bi xam naa ne du jeex sax waaye dañ ci wax luñ ci man rek ndax addis yonent moom géej la waxtaan si dangay wax liñ ci xam rek boo déggee ma commencé foofu ci diggante yonent yàlla Adama ak Iblis dama la bëgg a xamal ne diggante nawle ak nawle iñaan dana ci am diggante ki nga bokkal liggéey wala ki nga bokkal palaas wala ki nga bokkal nekk ci koñ bi mooy ñu nawle wante bu ci iñaan amee nag kan moo ciy loru ki ci loru mooy ki nga xam ne moo iñaanee boo gisee Iblis mooy iñaane Adama moo ci loru iñaan dana am diggante soxna ak borom këram ku mel ni yonent yàlla Noox yonent yàlla Lóot waaw yonent yàlla Lóot soxnaam si moo ko iñaane woon ba di ko booleeg góor jigéen yi nga xam ne ñoo nekk ci dëkk bi à chaque fois saa boo amee gan rek moo leen signalé na borom këram am na gan ji nga ba lor ga ñëwee soxna si kenn jiitu ko ci yonent yàlla Noox doom ji iñaane woon ba mbënd ma ñëwee mu naan ko sa aawi ilal jabale dama yëg ci kaw doj wax ndax su ko defee dinaa mucc ndox mi ba ndox ma ñëwee kenn jiitu ko ci kon doom dana iñaane baay waaye bu ko iñaane itam lor bi buy ñëw kenn du ko ci yées kenn du ko ci jiitu ndax lu ci yées mooy doom ji iñaane baay te gis nga lor gi bu ñëwee kenn ëppale ko ci kilifa dana iñaane njabootam loolu nag bu ñu ko waxee misaal mu ñu ciy jël mooy Firawna mi nga xam ne maanaam bi nga ko xamee ne ko maanaam ki lay donn ci sa nguur gi at mi lay juddo mu rey 12,000 ci ay liir yu góor ngir la iñaane ci njabootam kenn donn ko ci gis nga fi mu jëkk Musaa ndax lan dee gis nga bi ñëwee ci suñu jàmbaar yi si Ahmadul Xadim radiyallahu anhu doomi soxna yi nga xam ne ñoo bokkoon moo nekk ci réew mi iñaanee ko ba koy boole tubaab bi pour tubaab bi jàpp ko gis nga bi ko tubaab bi jàppee ba mu dem ba xam ne li mu ko doon tumaal dara du ci dëgg ba mu dellusiwaatee ñoom ñoo ci ëpp ndax kenn déggatu leen kon nag ñenn ñi sax ñoom dañoo mujj ñoom sax joxe seen bopp jébbalu ci moom ñenn ñi di bañ ba faatuwaale ko kon nag li Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne iñaan moom day lekk jëf ju baax comme ni safara di lekkee matt da nga cee déggee ne nit ki iñaan fu mu mën a toll mooy gën a sonn ki iñaan fu mu mën a toll mooy gën a sonn ndax yow ki nga iñaane itam suñu borom da koy defal tawféex ba chaque jour nga di ko gis sa xol di gën di bon chaque jour nga di ko gis li nga yéene ci moom du mën a am kon na ñëpp yéene wante lu baax kenn ku nekk la nga yéene sa bopp nga yéene ko sa morom kenn bañ iñaane kenn ndax iñaan boo koy def ni muy lekkee sa xol bi noonu lay jeexalee sa yaram noonu lay wawalee sa kanam te itam noonu lay wàññee sa wërsëg kon ñu ci bàyyi xel bu baax a baax ñu leen sant bu baax te di leen gërëm xamal ne addis Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom bu benn addis rek nit mën na see waxtaan giiru dundam waaye nag benn bu nekk ñu jël ci lu yem rek su ko defee ñu jàll si yeneen i waxtaan in uridu illa al-islam astataatu wa ma tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu assalaamu aleykum wa rahmatullah wa barakatuh